auzu billahi mina seytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al azim bokki juliti mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bu ñu sante yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal bu baax a baax Cheikhul Fadila Serigne Mountakha Mbacké xalifa général di murit di ñaan yàlla yàggal ko fi tamand ko gër waaye di ñaanal bu baax a baax Serigne Amdi Modou Mbenda Fall li nga xamante si moom la yéene liggéeyal maa mu defee ko ni mu ko bëggee waaye di ñaanal bu baax a baax Serigne Bassirou Abdou Khader mi nga xam ni moo yore kàdduk yoonu murit di dem ba Daaru Moxti di ñaanal baax Serigne Bassirou Anta Niang di ñaan yàlla yàggal ko fi kanam njaboot gi naka noonu di ñaanal bu baax a baax ki nga xamante si mooy Serigne Cheikh Assou Faye waaye di ñaanal baax Serigne Bass Abdou Khoudoss mi nga xam ni moo yore kàdduk njabootuk borom Daaru Moxti sama xarit ba sama soppe ba Serigne Khalid Mbacké mu borom Daaru Moxti di ñaan yàlla yàggal ko fi tamand ko gër ci barke Cheikhul Khadim waaye di ñaanal bu baax a baax Serigne Abdou Khader ibnu Serigne Modou Bousso di ñaan yàlla yàggal ko fi lool tamand ko wér ci barke Cheikhul Khadim naka noonu njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp mbokk yamaan nañ bëgte fas yéene teewaat fii ci studio Waarwi TV ci seen émission bii nga xamante si moom ngeen baaxoo ànd ak ñun muy ëttu xasida yi nag comme ni ma koy waxee jotaay la boo xam ni ñeel na mboolem koo xam ni yaa ngi yëngu ci xasida yi waaye bàyyiwul tamit ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllu sikkar si muy ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla ñoom ñëpp nee naa leen jataay bii seen jataay la mbokk yi émission yi am na solo lool waaye tey ji yaakaar naa dinañ fas yéene ànd ak yéen ci émission boo am solo boo xamante si macha allah di nuyu mboolem auditeurs yi téléspectateurs yi nga xamante si rek ñu ngi ko kal ci site bu mag bii di Waarwi TV xam naa di jëkkanteeg waxtu rek di nuyu bu baax a baax suñu invité ki nga xamante si rek mooy Serigne Ousseynou Diouf di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fii tam ànd ko wér ci barke Cheikhul Khadim kon sëñ Ousseynou dañuy jëkkanteeg waxtu wi rek jox la kàddu gi nga nuyoo su ko defee ñu daal di dugg ci liggéey bi incha allah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp di amaan mbégte bu baax a baax di doore ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mountakha al Basir suñu borom yàggal ko fi lool mu wér Mbàkke te yàgg fi lool barke Sëñ Tuubaa di siyaare Serigne Jenne Thiam mi nga xamante ne ñoo bokk toog studio Waarwi TV di ko ñaanal suñu borom yokk ko barke borom daaru di siyaare bu baax a baax sama ahlu xasaayit ñi ma àndal di baaxoo ànd ak ñoom ñu baax bëgg Sëñ Tuubaa bëgg xasaayit yi fépp fu ñu jëm rek ñu àndandoo ko ni liggéeyal Sëñ Tuubaa Serigne Bassirou Diagne ak Serigne Matin Diop di siyaare soppe yeeg am di jàmm yeeg di njëkkanteeg waxtu wi dañuy bañ waxtu wi xaw a lii ndax wax daa xocc fi ne nii seen jenn bisimilah. macha allah jërëjëf Serigne Ousseynou ci kàddu yu am solo yooyu nuyoo bu jot boobu ca jotal macha allah di nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xamante si ñoom nga àndal jotaay bi waaye ca caméra ba ngeen koy séen nam leen neexee Serigne Alsane lañ koy wax Alsane Sagna di nuyu bu baax a baax Serigne Bassirou Sylla directeur Waarwi TV di ko jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal mboolem koo xamante si rek jamono ji yaa ngi nuy bàyyi xel ci Waarwi TV di nuyu ñi nga xam ni tamit ñoo nekkee ci diaspora bi mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaar di nuyu baax sama xarit Serigne Massamba Thiam nee naa ko mention spéciale lépp lu ñu mën ci média ñu ngi ko koy sant ginnaaw yàlla ak yonent bi di ko ci ñaanal bu baax a baax suñu borom defal ko tawfeex Serigne Ousseynou ginnaaw nuyoo beeg ziar bi xamaa dañ lay jox nga ubbee bayit yu gàtt ci xasaayit bu ko defee ñu daal di dugg ci liggéey bi incha allah. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ajabani khayru ba xin fi xataba kulli waraxa bima li xaada axtaba ajabani xayru ba xin fi xataba kulli waraxa bima li xaada axtaba li waji baaqin mal xasdel mabii lana faaraqtu wa walaaj والأمر ما خاب
بعت الذي ليس ينعني ولي بدلي ولي يخالده من كبس قابا إلى سواي العدا تنو بماما وبي سافي إلى عيد رأى البابا خلاب من لم يغي بني على وجل ولا يلاخون ما راموا ولا البابا خلاب من لم يعي بني على وجل ولا يلاقون ما راموا ولا البابا ينخاد لي كل ما رام الكرام منن والله رقى بما لي خاد أختابا ينخاد لي كل ما رام الكرام منن والله رقى بما لي خاد أختابا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. macha allah jërëjëf Serigne Ousseynou ci njàng mu am solo moomu di ajaabani xayru baaxin macha allah di ñaan yàlla dugal nu ci bayit yi ci barke Cheikhul Khadim mbokk yi comme noonu rek la ñuy fas yéene ànd ak yéen ci Waarwi TV ngeen di ko am ajuma bu jot incha allah fii lay doon ci site bu mag bi di Waarwi TV. di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi nga xamante si rek ñooy ànd ak ñun saa su nekk macha allah di leen jaajëfal ci micro bi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam di nuyu bu baax a baax Serigne Bassirou mi nga xamante si moo ànd ak yéen ak Serigne Bàcci Diop Serigne Mati Diop macha allah ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi am na solo ba yegg ci Serigne Ousseynou tey ki bëggoon a xam Serigne Ousseynou mooy kan tey loo koy wax Serigne Ousseynou fu mu ganee àdduna. waaw sëñ Ndiéné. Serigne Ousseynou Diouf dey ab donga la ci donga yi rek bu xeebu boo xëy ni jaamu sëriñ bi lay doon di liggéey kaanu sëñ bi waaye bu nu bëggee xam fan la gënee jamono nag Kajoor lan ganee jamono Pekes dëkk bu ñuy wax Pekes waaw Pekes Diop gi ci yoonu Ngaay foofu lañ ganee àdduna waaw foofu ngeen gane ndax mën nañoo xam sa ay waajur. waaw man sama waajuru wu góor mi ngi tudd Serigne Dame Diouf sama waajuru jigéen mi ngi tudd Soxna Cekka Mbub maa ngi ci occasion wu di leen siyaare bu baax sama waajuru góor nag moom wàcc na jamono yu yàgg jamonoy 2007 macha allah jamonoy 97 waaw 97 waaw boobaag léegi yaakaar naa ay at la ñu ngi koy ñaanal ci daraje Sëriñ Tuubaa xasida yi suñu borom teeru ko fii barsàqil Muhammadiya di siyaare suñu waajuru jigéen bu baax di ñaan ku dégg suñu kaddu wala nga nuy seetaan nga ñaanal nu mu yàgg fi lool te wér lool barke Sëriñ Tuubaa xasaayid yi waaw jërëjëf di ko ñaanal bu baax a baax moom moom sa waajuru góor di ñaan yàlla su sedd ci kawam waaye di ñaanal mboolem way dawli suñu borom yërëm leen jéggal leen ci barke Cheikhul Khadim mboolem ñi nga xamante si ñooy aji tawat yi nekk hôpital suñu borom wéral leen ba ñu delloo siwaat ci seen sago yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke Cheikhul Khadim ginnaaw boo ganee foofu jamono ndax foofu nga jànge wala jotu ngaa jàng wala jotoo jàng. waaw sëñ Ndiéné man nag bi ma ganee jamono Kajoor daanaka bi may xàmmee rek laa fa jóge nag ñëwoon Touba. ba ma juut Touba maa ngi fi ñëw suuru nelaw sëñ Abdou Khadir waaw ma jógee Kajoor ñëw fi nekk Ndiéné sama kër sëriñ kër sëñ Sidim sëñ Naar waaw waaye man nag sama waajuru góor moo ma jàngal ba bi mu làqoo ma nekkoon ci école ku ñuy wax sëñ Dame Fall sëñ Dame Fall bu ma juumut da nga ko war a xam daal sa waajuru góor moo la dalal waaw moo ma dalal alxuraan ba ma sori lool waaye bi mu làqoo nag ñu eggalee ci suñu njàng ci ku ñuy wax Serigne Dame Fall mu yoroon ab école fii ci côté jàkkay Baye Ndiaye ginnaaw buñ jógee daaru ma naan gën dëkkoon ñëw fii ci côté magasin Baye Dame ñoo ngi saari Serigne Dame Fall moom bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér macha allah ci daraja Serigne Touba xasida
kon daal foofu ci yow école nga def daal mais jotoo def daara daal. waaw sama waajur góor nag daara la yoroon. daara la yoroon moom daara la yoroon di jàngale alxuraan. moo ma dalal nag. waaw waaye bi mu demee ba làqu nag. fekk ñu jógee kër gu mag moom bi ñu jógee Kajoor. këram lañ dëkkoon ñun muy kër gu mag daaru ma naan si xaw ga. fa lañ nekkoon booba boo jógee marché Ocass boo duggee sareet jamono yooyu juróom ngay fay ni mbaar ma laa jëm talib bees booba mbaar ma lañ ko tuddee. booba école Sëriñ Saaliw nekkul foofu ñu dëkk foofu nag. bu ñu dëkkee foofu ba sama waajur wu góor làqu nag. Sëriñ Mewru Jaxate doon waajur ci sama waajuru jigéen. may ko pàkk fii ci magasin Baye Daam ñu jógee te ñëw fii nag. ma nekk ci école Sëriñ Daam Fall. ndeysaan waaw macha allah loolu am na solo tey jii en tant que yow nga nekk koo xamante ne si xëy na boo waxee ñu bari daan la bàyyi xel tey bu fekkoon am na message boo xam ne yaa ngi koy lancé jëme ko ci daara yi juste sëriñu daara yi ci yorinu ndaw ñeeg yooyu ci daara ji tey loo leen di wax. waaw sëñ bi foofu de moom xam nga sëñ Basiru mii ab jàngalekatu alxuraan la. moom ni nga koy gisee nii. jàngkatu xasaayit la. ndeysaan jàngalekatu alxuraan la. macha allah taalibe sëriñ maam Cerno Ñang kër Ñang moom la. doomi sëñ dëkk woo Balla Ñang yaakaar naa ku ne ci murid gi war nga leen a xam. macha allah moom sëriñ daara la. waaye daara moom daa mënta ñàkk. daara moom daa mënul ñàkk. ci doomu aadama ndax léegi sax xaj na moom am na jaxasoo gu ci am waaye. lépp moom alxuraan ji rek moo ci am solo. te yaakaar naa nit moom bu tumurankewul ci ak ndawam. ala kulli xaalin bu màggee tumuranke. ndax yëlëpp balaa tëdd jot. waaw te lu nit doon dongaam. doo doon ab sëriñam. macha allah waaw. jërëjëf loolu am na solo incha allah dinaa ci ñëwaat léegi ca kanam incha allah rabbi su ko defee rek ñu bëggoon a xam tey yow jamono yi ngay jàng école. xëy na école ndax jotoon nga cee sori jotoon nga ci am ay lijaasa wala jotoo ci woon am ay lijaasa. waaw man nag suñu jenne bi ma jàngee école daanaka ndax man ki ma doon jàngal. waajuram bu góor ak sama waajuru góor dañoo bokkoon lépp. bokk daara jun jànge daan laxas na ko mag ñi daan defee di dem. ba am seen njàng ñëw. ki ma daan jàngal doonoon mag ci man. yàlla dogal kër gi man doog ma nekkoon bi ma jàng ba xaw a xàmmee ràññee. xaw a am yu bëri yoo xam ne jàng naa ko dama ko bàyyi nag dem jàngi métier. ndax boobay tamit xool nañ ba xam ne métier mënut a ñàkk ci ñun. waaw loolu waaw. nga xam ne daal kon bi ngay jógee ci école bi da ngaa nekk ci sa métier. waaw bi ma jógee ci école bi rek. yaa ngi ci sa métier laa commencé nekk ci métier bi. waaw muy métier menuisier bois. menuisier bois waaw. nga xam ne da ngay defar ay lal ak xeetu yooyu. defar ay lal maa ngi jëkk a nekk ci place ku ñuy wax Serigne Ndiaga Cissé. dëkk fii ci côté jàkk si son yi moom fa laa nekkoon ba ni ma nekk ci Cheikh Ndonga fii ci étage Dame Sylla bi. ba ni ma nekk ci sëñ Maxari Ndiaye jóge fi dem ci Hizbut Tarqiyyah nekk ci foofu di liggéey embossement yëpp maa ngi ci métier bi. ci métier bi waaw maa ngi ci métier bi. kañ nga dugg ci wàllu njàngum xasida. wàllu njàngum xasida sëñ Jenne yaakaar naa damaa mënta jàpp date bi waaye yàgg na de. yàgg na lool sax. waaw ndax xam naa sëñ Mama Ndiaye suñu jëwriñ. yàlla daa def yaa ngi koy tudd léegi. moom sama xarit la. nekk du ko baax. maa ngi koy siyaare bu baax a baax. dañoo xaw a juum ci kàddu gi waaye waruñu woon a commencé sax suñu kàddu te tudduñu ko. macha allah ndax ginnaaw yàlla lu ñu am ci xasida moom la. ndax ñoo kalaasandoo. daan ànd guddi ak bëccëg. waaye bu ñu demee ba am ci xasida yi yenn di yàlla ak mooma. ndax li ko waral mooy dañoo xawoon a feddiwoo ay gox mu dëkk jàkk si sooy ma dëkk côté jàkkee Baye Ndiaye. mu di ma dégg muy jàng li may jàng saf ko mu jara ko sol dàllam ñëw li ma dama bëggoon daal maa ngi lay dégg ñu ànd ne ci xasida yi. waaw kon xam nga kooku. macha allah may ànd ak moom fu mu jëm ñu jëm fa. ba nii dara ñaawul maa ngi lay wax léegi ne la këram sax maa ko xadd ñoo ànd amandoo foofa kër daanaka mën naan daal benn lañ. waaw. macha allah waaye man moom jamono yi ma commencé jàng moom yàgg na ndax bu ma juumut. man ak ku ñuy wax Abdoulahad Nger magi Saliou Nger. ak Moustapha Rakam ak Moussa Mbaye ak ñooñu. yaakaar naa ñoo dooroonoo jàng te loolu yàgg na. macha allah lool. tey ñu bëggoon a xam ndax bi ngay dugg ci xëy na jëppoo exact date bi nga xam ne moom nga tàmbali ci wàllu njàng meeg yooyu. waaye ñu bëggoon a xam ba xam yow dafa am lu la motiver woon ba nga ñëw dugg ci njàng mi xëy na peut-être nit ku nekk am na lu lay xiir ci nga dem dugg ci njàng mi ndax da nga am koo xam ne da nga koo ciblé woon di topp ci ginnaaw wala da ngaa ñëwoon rek maam njàng mi neex la rek nga soobu ci noonu. waaw sëñ Jenne xam nga ñun moom mën na ni ko ñëpp di waxee rek wala ñi ci ëpp. ñun dañuy dërëti xasaaj.
ndax suñu waajuru góor jànkatu xasaayit la woon waaye doon daara di jàngale waaye jànkatu xasaayit la daan jàng xasida waaw jamono yee paas daje dama ak kilifa goo nga xamante ni si maa ngi daje ak moom dëkk bu ñuy wax fii Kajoor la damay fàtte dëkk bi nu mu tuddati damaa ñëw mu xàmmee ma génne Taysiir boo xam ne sama waajuru ko bind jox ma ndeysaan waaw nga xam ne damaa xàmmee rek ndeysaan foo juddoo la wax ma ne ko foo dëkk ma ne ko Touba mu dëkkoo Touba ma ne ko fu ma dëkk mu wax ma fu ma dëkk wax ma sama waajur dugg ci biir génne Taysiir bu mu bind jox ma kon xam nga kooku dëgg xasaayit macha allah waaw waaye ñun dëgg-dëgg commencé jàng xasaayit danoo newoon ci commune bi ñu am ab daayira ñuy sikar léegi xale yi ak ñi ko bokkaloon xëy rek mobilisé wu daan ne yow yaay sunu jàngkat ci laa commencé jàng xasaayit bu ma juumut bàyyi ko silla moo jëkk a jënd micro sans fil yi daan yor di def jàpp poste ci rajo nii di def ay batterie nii muy am fil ñu ciy jàng bàyyi ko silla moom ko jëkk a jox maa ngi koy ñaanal bu baax moo dëkk fii ci kër sëñ Sidi Mokhtar gii moom la sëñ Sidi Mokhtar jëloon mu koy jiital ci jàkka ji ñu door di def loolu nag ci leen maama dégg woon nag ñëw ñuy ànd waaw macha allah loolu mooy suñu palmarès ci xasaay nga xam ne daal yow bi ngay dugg ci xasida yi maanaam nekkul ni da ngaa toppan ci ginnaaw kenn daal maanaam da ngaa ci daayira daal ci nga jaare ba yàlla dogal nga dugg ci wàllu njàng mi ndax am na koy roy wala de royoo kenn sa air bopp ngay roy waaw sëñ Njenne man bi ma commencé di jàng jëkk di jàng booba jamono yooyu daanaka roy moom li ci ëpp Ablaye Seck la ñuy roy Ablaye Seck ndax booba jamono yooyu Cheikh Mbaye Seye daanaka ndem si yàlla jël na ko yàlla yërëm ñoo bokkoon benn gox bu mu daan jàng benn daayira bu ñuy wax daayira sëñ May Amar mu ne fële ca côté Njaane xaw a jëm ci Njaane tuuti booba yàgg na ñu daan ànd booba daanaka Ablaye Seck ëppoon ci lu ñuy jànge biñ ko royee tuuti lañ ko kii commencé di roy Xaayim Gueye nag moom la ñuy roy ba nit ñi commencé jàng suñu eeru làkk xawaarix te eeru làkk xawaarix moom mën naa ni moom daa daj fépp moom macha allah yaa si ñëw ci air boobu noonu comme ni nga ko waxee rek di jaajëfal bu baax a baax di fàttali rek yéen a ngi wéy di ànd ak site bu mag bi di Waar wi TV di jaajëfal baax a baax sëñ Alsaan mi nga xam ne moo nekkee ci caméraman bi di nuyu baax a baax téléspectateurs yi nga xamante ne si rek baaxoo nañoo ànd ak ñun waaye di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante si rek ñoo nekk fële ca rajo Darou Mouhty FM di nuyu baax directeur sëriñ Moustapha Ndiaye xam ngeen ni foofa àllarba dimanche bu jot 22h àllarba bu jot 22h ba 0h ngeen fay am seen émission boobu di seen ziar waaye dimanche bu jot ngeen di ànd ak ëttu xasida yi foofa 19h ba 21h ca rajo Darou Mouhty FM di nuyu baax directeur sëriñ Moustapha Ndiaye Baye Saint bu Diop ak mboolem personnel bi ñu àndal foofu ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax xamaa ñu dellu si waat rek ci ba tey rek ci wàllu njàng mi mu mel ni roy doon na loo xamante ne si lu jafe la naka nga daan inspiré woo ci juste ki nga xamante ne si mooy Baye Ablaye Seck ndax Baye Ablaye Seck xëy na yaakaar naa kuy wax wa sallallahu taala war nga ko sante ndax doon na koo xamante ne si mag la moo xam ne nekkoon ci jataayu presque ñi ëppoon ci jàngkati xasida yi boo dee xool fi nga daanele sànq muy làkk xawaar yàpp moom lañ daan jànge moom mu ñëw créer air boobu noonu nga xam ni presque ndaw ñi ñu ci bare bari fi ñu toll nii yoon woowu la ñu jaar ndax da ngaa jaxasoo woon ak Baye Ablaye Seck wala da nga daan déglu ay soom wala noo daan def ba di ko roy waaw suñ njënd man nag yàlla dogal na bi ma dalee jàng ba fi ni nii maanaam loolu ñoo ngi ci sant bu baax a baax suñ borom moo dogal ma amoon jotuk maanaam di am relation daanaka jànkat yu bëri ndax man fi ne nii ba may roy Ablaye Seck it booba dañ daan jàng di ko roy rek di déglu kaset di roy bi ma daan roy Xaadim Gueye Touba la dëkk waaye ba léegi may wax ak yow nii xam naa ko xañ na xam na ma waaye comme relation jaxasoo nii moom yàllaa ma dimbali ba jotug maanaam comme dem ci jànkat dem yooyu moom suñu borom damaa dimbali ba damaa musul am jotug loolu am na jànkat yoo xam ne nag am nañu relation yoo xam ne fu ñu gisee xamante saafonte nu yoonte séq jàmm séq lépp waaye mu leen waxee kañ laa géej sol sama daal dem ci ñoom yàgg na ndax li ko waral lépp manque temps waaw manque temps rek waaw manque temps ndax yàlla da def comme xale am na benn situation bu ko dee dund teel a yor kër teel a nekk ci yitte jamono ji lu bari war ko tamit am na yooyu mu am jotam daal day xaw a jafe ci am jotam léeg-léeg sax dinaa jàng fenn maa ngi koy fàttali comme fa ma mas a jàng bu bàyyi benn waay boo xam ne ci jànkat yi la bokk daan ni ma
da ngaa wooyee di ne ci liggéey bi di dem ak dikk rek waaye boo bawoon métier mi féeti ci xasida yi dem ak dikk tamit nangam nangam. ma ne ko loolu lépp dëgg la waaye man moom. daa am loo xam ne daal xañ na distance ba muy méttee. booba mën naa fee kii daal. macha allah sëñ bi leen gëm sax waaye. distance bi muy baaxee daal. distance boobu lu ne dafa xat. loolu lañ ciy sóoraale moo tax daanaka. macha allah tey ñu gis ni ndaw ñu bare bari ñi ngi waaxu wut si li nga xamante ne si moo di xasida yi yow en tant que jànkatu xasida tey ñu gis ni ndaw ñu bari ñu ngi waaxu wut si xasida yi ñii xëy na am nañ métier ñii xëy na amuñu métier te tey jii koo ci wax ni ko métier mi nangam la muy gis mooy jàng ma lay daal di gëm en tant que yow jànkatu xasida tey bu fekkoon am na message booy lancé foofu loo leen di wax. waaw suñu njëriñ loolu de yomb naa lancé message. ndax yaakaar naa yonent bi sax. daana sàmm daana commerce. macha allah te mooy xeeru xalxulaay. te bu xëyoon ni suñ borom nangam laa bëgg balaa kàddoo ma daan suñ borom defal ko. yaakaar naa loolu. xasida yi nag moom. xasida yi sëriñ bi la. yaatu na li ñëpp ci xaj xool asamaan la. ku ne xaj na ci. waaye maanaam nekk ca naajo ba kër ga ñëw daal wàññiwul dara. ndax bu ñëwee du randu. waaw maanaam man daal man sama personnel man ni ma gëm. mooy di liggéey ba njàng mi nangu sama liggéey ba nga xamante amatuma jotug liggéey. macha allah waaw loolu daal laa gëm man. te ci laa ne. nit nag lu daluma xelam rek lay def. waaw. macha allah jërëjëf sëriñ Ousseynou est-ce que xam naa kon dañ lay may rek nga bégal tuuti téléspectateurs yi ci wàllu xasida yi bu ko defee ñu dellu siwaat incha allah rabbi di jaajëfal bu baax a baax mboolem auditeur ak auditrices yi nee naa la. wax am na solo waaye kay déglu tamit di ko bàyyi xel toujours da ci am solo ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di ñaan suñu borom def leen jàmm kon xam naa Ousseynou na lay bàyyi nga bégal auditeurs yi incha allah. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman sintul qasidati ti sakura walam tasal ya maliki sakura sintul qasidati ti sakura walam tasal ya maliki sakura akramtani ikrama man ma safal wa kullu ma aradta minka fa'al ataytani ya rabbi min ladunka sikran hakima faraditu anka barakta li ya rabbi fil urufi wa khayriha wajudta bil ma'rufi malakani bi kawnikal karima ma khadani tafsira wa takrima atadani ma qalba ansa kulama madamina durima utasulama kafa ani man malo kufan at bimali khairi sakh kullaman jad akramani bi khul wallahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufan ahad najani allahu mukarrimu samatan najiyan bihi kafani alkamat wajhalil akramu anfa'al karam wa darari bi khairi radi li ansaram asaluhu kawnati alkhasida khari'atan li'adatil mufida ya مسلم السلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم والتقبل سا كلام من على خارج الأروف بما يفوق الظن من معروف لنازم الأروف خلدي ربا يا من كفاوس الخرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا عي ويا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم مساسلا مسلما على مساسي خلا
ناجاك عبدك القديم صلى مسانسيا على مسانسي خلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi Sëñ Tuubaa. macha allah jërëjëf Serigne Ousseynou ci wakkaana xaqan bu am solo boobu nga xamante ne si rek yaa ngi ko doon yëkkati di ñaan yàlla ci bayit yooyu yi nga xamante si mooy mun na alal xaari isil xuruuf yi yal na ci yàlla dugal ci barke Cheikhul Khadim ànd ko mboolem soppe yëpp macha allah. tey jii ñu bëggoon a xam en tant que Serigne Ousseynou kañ nga jëkk ndax mos ngaa génne li nga xamante si moo di cassette wala jotoo ko def. waaw sëñ Jenne wàllu cassette moom daa mel ni moom mosuma cee yëngu daal. mosoo cee yëngu waaw mosuma cee yëngu. ndax mën nañoo xam dëgg-dëgg sa programme bi nga jëkk a am fan la woon. waaw sëñ Jenne programme bi ma jëkk a fanaane moom. mi ngi nekkoon Daaru Xuddoos ci sàq mi. Daaru Xuddoos. jamono yooyu sàq mi ngi fi sax. boobu jógoogu fi woon. xaw naa yàgg loolu xaw naa yàgg. gannaaw bu ma juumut ay 99 jàpp 2000 daal yooyu la. waaw foofu daal laa jëkkee fanaane baas moom. waaw. en tant que jànkat nga xam ni yàlla dogal na ngay yëngu ci xasida yi di ci démarrer di dem ba mujj ñu woola jox la programme bu tol noonu ni la yaa koy fanaane ban yëg-yëg nga amoon. waaw booba de biñ ma woowee ni ma yaa koy fanaane tamit. yëg-yëgu mbégte rek. xam nga kon xamante ni si ni moom. lenn doo nga bëgg. di ci dox di ko wër ñu xëy ñi la ñëwal. loolu moom mooy li sëñ Saal di wax tawfeex ak taysir li nga war a sonn li nga war a ñàkk alal li nga war a dox ba sonn ñun la mi ngi nii sawet bu yëg-yëgu kontaante ak mbégte rek. ak mbégte laa ci am mais amoo ci woon benn xaw a tiitaangeeg yooyu noonu. déedéet ndax xam naa ne jàng xasida moom. jëmmi doomu aadama koy def. waaye sëriñ bee ko téye. ndax da ngay gis léeg-léeg jànkat boo xam ne dara nekk ci àll lu mat ay weer. guddi gu jot mu togg bët set. loolu bu doon jëmmi doomu aadama dong. du sotti. macha allah sëriñ bee ci jàppal boppam. waaw man xam naa ne sëñ bi moom. du ko seetaan. faaw mu baax. waaw loolu daal la yëkkati bu daal la amoon. macha allah dañuy gis ni maanaam jànkat yi nga xam ne dañuy waaxu wuti xasida yi nga naa xam ne ay tuut tànk lañ ndax man du mu xawma jànkat bu ndaw ak bu mag. waaye jànkat tuut tànk ak koo xam ni mag la foofu laay waxee tuut tànk yi nga xam ne dañoo waaxu wut si ci xasida yi ca yàlla dogal na ñoom nunguwuñoo sonn ci aw. dama yaakaar ni lépp lu mu mën di doon rek bala nga ci jariñu war nga koo tarbiyewu googu noonu nag xëy na ñoom am na feneen fuñ koy jaar est-ce que doy na sëkk rek ci roy nit ki di déglu ay eeram ak ay kasetam sans ngay teew ay jataayam. waaw sëñ Jenne xam nga njàngum xasaayit daa doon lu yomb ci gis te jafe ci biir lool. daa bari ay jafe-jafe ci biir. ay jafe-jafe xam ndax lii jafe-jafe yi mooy. nit léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day mën a jàng dégg lool. waaye maanaam capture gi mu war a capture xasida yi muy wàllu mokkal du ne ci moom. mokkal gi léeg-léeg nga dégg jànkat boo nga xamante ne si ni dina mokkal waaye ama baat. ba mu waxee ba la muy wax dugg ci yaramu nit ñi du ko am. jafe-jafe waaw mooy jafe-jafe lépp loolu lépp nag. étape par étape la boo nga xamante ni faaw nga topp nit mu tarbiye la ci. ko xam waaw ndax jàngul tari mu am lu ci wolof yi wax. loo gis ci àdduna nit di ko def rek faaw nga jàng ko. waaw métier bu mu mënti doon boo ci dugg léeg-léeg dañuy gis ne dana am ay jafe-jafe en tant que sëñ Ousseynou yow bi ngay dugg ci xaside yi ndax jànkonte nga ak ay jafe-jafe dëgg-dëgg. waaw sëñ bi xaside yi kay maanaam moo la waxee sama diggante yàlla mooy li ma ci am ci jafe-jafe ki ay coono. comme yuñ ci mën a citer. maanaam comme ni jànkat baaxoo def rek. coono dox guddeeg. dox yow dong ak. dem ci programme son nag. yu bëree bëri. da ciy am. nga xam ni da ngay war a da ngay dem programme fa sori. dem fa toog ba mu guddi nga barkeelu fa comme programme yi barkeelu jóg dox ay nangami kilomètre dem ñibbi. ay dox guddi taw teeg lu ne def nañ ko ci. macha allah lu ne def nañ ko ci waaw. yooyu rek ay jànkonteeg ci coono la. waaw mais daal sa digganteeg njàng mi moom yàqul dara sa digganteeg métier mi daal. déedéet amu ci benn impact bu mu ci def. déedéet ndax man daanaa fanaan na maa jàng ba taay. wala ma fanaanee aw ba taay. xëy yeeg ci bâtiment di tuwaatire loolu def naa ko ba taay moom. ba taay yi kay. waaw nga xam ne daal métier mi moom doon na loo xam ne moom dëgg-dëgg moom yamale woo ko. waaw maanaam fépp fu ma toog ci baas fanaan fa timit te am xëy moo war a xëy su moom danaa ko suuraale ba xëy moom insha allahu rabbi moom dana balaa bañ naa ko boo ma saana fanaan ay jàng sax su ma xëyee ba ñëw ci kër gi suba teel gi du ma nangoo xëppoo ndox dama bañ a taayal damay daal sol sama tente dem liggéey sama wàccee nag maa am sama bopp macha allah nga wax ko sànq ci sa biiri wax mu mel ni li nga xamante si mooy
wàllu jafe-jafe yi nga xamante si moom lañ ciy faral di nemmeeku bari na trop xëy na lépp duñ ko fi mën a génne ndax du xaj ci émission bi waaye ñu gis ni njàng mi jamono ji ñuy àddoo bari na yoo xamante si da cee dugg ca bokku ci tey ji bu ñu demee ba nga xam ni en tant que man jenn ma am sama bis sama baas ay murit dong ñoo fi nekk yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo fi teew ay jànkate xasida ay murit ñoo fi jaxasoo tey su ma demee ba nga xamante si maa ngi jëlee ay homme de sécurité wala may jëlee ay salle de karaté yoo xamante si ñoo koy sécurité kon am na lu fiy dugg ca bokku ci est-ce que tey jotul tamit ñu seetaat bu baax a baax doxin yi. waaw loolu de li ma ci tontu mooy. wolof day wax ni ku yàlla ñaagal rek. boole ci ab kuruj. waaw. loolu rek laa ciy tontu loolu nag daa am lu bëree bëri. am na lu bëri. amaa bu ma nekkee fii naan nii mën na maa dugg ci yoo xamante ne si nii. daanaka du ma war waaye su ma la waxee loolu rek. xañ na di nga mën a comparer lépp waaw. incha allah dinañ ci ñëw dina am yoo xamante ne si faaw ñu détaillé ko ndax émission bi moo ko laaj jotaayu xasida moom lépp loo xamante si lu dugg ci xasida yi ca bokku ci rek war nañ ko mën a waxtaanee ngir rien que la ko waral mooy ñu jéem a xoolaat bu baax a baax toogin yi ak doxalin yi ndax loolu da ciy am solo damay wax ni day bari métier yoo xamante si day am loo xam ne da cay dugg ndànk te maanaam bokku ca loolu buñ ci teelu la jël suñuy matuwaay mën naa dem ba yàq ca lu bare bari loolu day am ci métier yëpp nag rawatina nag li nga xamante si moo de xasida yi ñu ngi lay jaajëfal dinañ ci ñëwaat bu baax a baax tey jii ñu bëggoon a xam en tant que Serigne Ousseynou tey nga wax ko léeg-léeg da nga jóge fii ñu wax la ay jàng nga dem ci jàng ma am sama programme woo leen yéen ñëpp ñu ngeen ñëw kenn ku ci nekk ma jox la heure nga war a jàng donte la 10 minutes la sax jox sa morom léeg-léeg dañuy gis ñoo xamante si dañuy ñëw ñu jox leen micro rek ñu téye daal di cay nelaw est-ce que du indi ay jafe-jafe seen diggante en tant que jànkat yi. waaw loolu de ni ma koy gisee mooy comme jàng yi moom dañ la ko wax. comme sama classe gi nga xëy ni suñu borom daanaka xaw na leen a kii ci ñoom buñ demee ci jàng yi moom buñ ñibbi woon tëddee buñ xëyee mën nañoo xëy ni dañuy xëy. man bu ma demee ci ay jàng book ba yooyu am ci ba mu normal guddeel wala mu normal yàqal am sama xëy suba mën na maa rocceeku ndànk te kenn du ma yëg ma daal di dem am sama teegi bakkan bu ko defee ginnaaw kooku ñëw naa gis na ma rek ñëw naa ngir sëñ bi moom gis na ma rek baax na waaw damay daal di dem daal di noppalu bu ko defee am na ñooñ moom ma bàyyi leen fa rek ñu daal di wéyal seen wàll wéyal leen sama wàll waaw ki nga xamante ne si mi ngi def loolu te nga xam ni yow en tant que yow porteur de voix tey boo waxee ñu dégg la tey boo ko doon conseillé loo koy wax. waaw xam nga jël sa cër moom. ku ne sañ na ko waaye cërub jàmbur moom ab jàmbur ko moom. man de bu ma sañoon bu ma dikkee ci programme. yaakaar naa daaru ma naan ji nu passé rek. firnde la ci bi may jàng ba nga jóg rek damaa daal di bàyyi. xam ne nit ñi nag. fettu nit ñi nag ñoom bàyyilu woon nag di kii. waaye. safaat gu ma ci safaat sax damaa xaw a metti ndax man bëgguma loolu man damaa bëgg li la cëre ndax kenn ku ne sa bopp neex na la liñ la cërale la sa jàmbur cërale la ca keneen nga bay sa waar bàyyi kee bay waaram bu ko defee bu dajee mbay mépp dana rafet waaw macha allah loolu am na solo sëriñ Ousseynou tey ñu bëggoon a xam en tant que sëriñ Ousseynou ak jàngkate xasida yi xëy na comme ni nga ko wax nga ko ci sa biir wax xëy na ñi nga ci war a dugganteel dëgg-dëgg relation ba xëy na ak na mu war a doxee dëgg-dëgg demewu na ngir li ko waral mooy maanaam manque temps ak yooyu yu mel noonu en tant que yéen jàngkatu xasida yi xëy na am na daayira boo xamante ne si taxawal nañ ko yaakaar naa bu ma juumul mooy daayira mooy bu doon ndax si fi nga nekk nii am ngeen fa cellule wala amoo cellule amu fa. waaw sëñ Diène loolu de laaj nga ma ba taay waaye lii nga ma laaj de moom. moom neex na ma loolu dinaa sa war a tontu moom. maa ngi ci occasionné wu daayira mooy naa fi wu yaakaar naa dimanche bële ba ca topp xaw naa deltu ginnaaw tuuti. man mi maa ko aaye woon Saam Cuuneen. li muy sori amul jàngkat bu dëkk Touba bu dawul sa oto ba ñëw sama kër. waaw te daanaka man li may dem daayira bariwut waaye ñëpp Mara Seck ak Cheikhouna Mbaj ak Mamor Kay rek Bàcc Jóob ak ñëpp amul ku des Cheikh Mbaye Diouf ñëpp man jàngkat yëpp laa xam leen teel ñëpp ay samay xarit xañ na nag jóg gi sol daal di dem ak dikk moo amul waaye ñëpp laa am leen teel ñëpp ay samay xarit Mara njàng mu neex la ma fa jàngal moo ko Cheikhouna Mbaj ay Baye Fall Cuun jànkar yu bëri ñun nag suñu seliiru koñ mi ngi tudd daayira Munawiru Sudóor Basiru Jaañ mii mooy président ba man mii maay vice président ba ñu ngi ko faloon ci jamonoy Covid ba ni bañ nit ñi wax ak
dajaloog ak di lii booba lañ korité rek ni dañuy siyaarante kër gun dem yëkkati xasaayit ñu toog tàngal café di ko def ba yàgg ñun ab daayira lañ koy def di ci occasion di siyaare Sëñ Góora Seck mi nga xam ne mooy chef de quartier koñ ba bis bi ñu jëkkee takk ay rajo ñu koy teree nga xam ne ñuy tere dajaloo nit ñi dajaloo ñun ñu takk ay rajo pour mu jëm kaw ñu dëkk ci chef de quartier bi di ci waxtaan ak moom ni ko ñun dey suñ daayira bii dañoo jaral suñ bakkan dana takk rajo ne jàng xas di Sëñ Tuubaa ku nu fekk jël nu yóbboot ñu xam ne loolu la sëriñ mun leen ku leen fa fekk yabal leen ko ci man mu jël ma yóbbu waaw nga xam ne booba daje sax dañ koy bañ dendandoor yi rek ñun ñu fermé suñu daayira xasaayit moo tax bi ñu demee Sëñ Muntaxa jébbal ko dañoo tuddee daayira Munawwirus Sudóor waaw fi ne nii sax xam naa bëgg naa jànkat yi nga xam ne ñoo ñëwoon kër ga ci mois bi naafiwu xam daayira bu baax a baax a baax loolu moom nam naa ko ci moom ñëpp xam ko jànkat yi nga xam ne ñooy suñu jëwriñ daal ñu xam daayira bi jàppale nu ci te sëriñ bi tax bëgg naa ko moom waaw nga xam ne kon daayira boobu yéen a ko taxawal mais bu wékkoogul ci mawaay bu naafi waaw ñun ñoo ko taxawal jamonoy Covid muy dox ba léegi wékkoogul ci benn daayira ñun ñoo ko moomal suñu bopp muy waa Saam Cuuneen Boqaatul Mubarak waaw macha allah tey en tant que yéen xëy na am ngeen relation ak waa daayira boobu nga xam ni ki nga xamante si mooy Baye Fallou Ndiaye yaakaar naa moo ko jiitee ak ki nga xamante si mooy Serigne Khadim Gueye ànd ko ñun ko àndal tey yaakaar naa am ngeen ci ak yëg-yëg soit bu fekkoon tey am na conseiller boo leen di jox ci li nga xamante si muy wàllu doxalinu ak daayira ak yoon bi tey loo leen di wax waaw xam nga daayira moom bépp daayira jànkoor xasaayit ak gox bu mën a nekk ci Touba ab sellir nga waaye bu mag bi mooy Mawahibou Nafih waaw boo déggee ma wax la samay wax ni la jànkat yi nga xam ne ñooy suñuy jëwriñ ñu di leen xoole ay mag ñuy suñuy mag bëgg na ñu teete ñu ci daayira boobu foofu laa jooyal jëm muy laaj boobu nga ma laaj macha allah maanaam boo déggee ma wax ko mooy damaa bëgg jànkati xasaayit xam daayira ba maanaam ñun suñuy nombre yi am ca daayira ba ñu jël ko dugal ko ci daayira Mawahibou Nafih mu boot ñu waaye du tee nag ñuy daayira suñu gox waaye ku ubbi kayab daayira Mawahibou Nafih xool nombre ba ca nekk da nga ca gis limu suñu waa koñ muy Boqaatul Mubarak waaw loolu laa bëgg macha allah loolu am na solo loolu moom am na solo macha allah xam naa jombul ñi nga xam ne ñooy encadré kii boobu yaakaar naa bu ma juumul sëñ Cheikh Mbaye Diouf bokk na ci responsable sama mag la sama xarit la ak Serigne Ousmane Diouf ak ñu mel noonu macha allah jumbul xëy na daan ko bàyyi xel bu baax a baax incha allah rabbi tey jii mu mel ni bu ma déggee air yi nga fi doon jàng air yëpp mel na ni njàngum rajas ndax da nga dul yëngu ci wàllu njàngum aw wala da nga ciy yëngu dëgg-dëgg waaw sëñ Jenne man dinaa rajas dinaa jàng njàngum aw waaw yàlla daa def bi may ñëw gaa yi démb feet bi moo tax xëy ñoon tey ñu xëy ñu bëri ñu xaw am gàllankoor ba sama ñaari jëwriñ yi rek laa àndal looloo tax may jàng-njàngum rajas ne waaye jombul sax dinaa jàng-njàngum aw macha allah mu mel ni yow en tant que jàngkat yow say programme dëgg-dëgg fan la ëppee waaw sëñ bi man de samay programme moom xam nga programme yi jàngkat moom programme yi léegi moom mooy programme yi Touba ak ay Dakar ak ay Thiès ak dëkk-dëkkaan yi comme fetto gin daje woon daaru ma naan comme màggal yeeg yooyu rek kon daal yaa ngi am ay tournée daal ci maa ngi sant yàlla bu baax di dem ak dikki daal macha allah jànk def incha allah macha allah loolu am na solo en tant que yow say programme tey jii dañuy gis ni gars yi dañuy commerce léegi ci njàng mi wala xamu nuñ ko lee noonu en tout cas daal léeg-léeg da ngay soxla ab jàngkat woo ko mu war a ñëw war laa jàngal waaye dala cay teg sart yoo xam ne daal ndax yow da ngay teg ay sart wala yow da ngay jàng rek ci yàlla tax waaw xam nga jamono ji moom léegi daa modernisé wu maanaam ki nga xamante ni jàng xasaayit rek mooy métier am xam nga métier moom jeexal nay wax waaw bu jàngiwul rek day tëdd moom daanaka xéewal du ko yomb kooku moom sañ na bu dee jàngi ni nangam laay jàngee waaw waaye man miy wax ak yow tamit ku ma jàngaloo danaa waxtaan ak yow bu juboo ci ay kàddu waaye du ma jóg rek daal di ñëw danaa la ne nii ak nii laay doxee boo mënee dox ca loola ñu dox ca boo ca mën a tamit nga seeti ku kii rek ndax àdduna jànkat yi moom yaatu nañ maa ngi siyaare baax sëriñ Xaadim Lo ak sëriñ Moustapha Silla ñoom biñ ñoo jàppee ba léegi ma di leen jàngal seen bis duñ ma woo bu jub séeré dañ may dugalal amul woote téléphone naan bis ba nangam déedéet bu jub séeré dañ may dugalal xaalis rek daal di toog daal di toog di ma seetaan waaw nu ma def baax na waaw ñoom moom dañu ma woonaa bis bi tey laak suba laak benn dat la muy màggalu Baay Faal ak màggal Tuuba ñoom lay jàngal waaye bis ba jub séeré dañu may daal di envoyé daal di toog duñu ma woo duñu def dara daal yëf yaa ngi noonu waaw dañu may gis message rek toog ñu toog duñu déggante buñu gisee rek damaa ñëw ci biir baas bi macha allah waaw
loolu am na solo macha allah jërëjëf sëriñ Ousseynou macha allah loolu am na solo incha allah rabbi xam naa jombul ci kanam tuuti di nga ñëw ci li nga xamante si mooy wàllu njàngum awu ndax tamit bu ko defee ñu daal ci bégal ñi nga xam ne tamit ñoo baaxoo di ànd ak ñun saa su ne dana ci am solo su ko defee rek di nuyuwaat bu baax a baax mboolem ñi nga xamante si rek ñooy wéy di ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV ci micro bi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam jataayu xasida yi la tey ji ñu dalal ci ki nga xamante si rek mooy sëriñ Ousseynou Diouf diwaanu Sam waaye di nuyu baax sëriñ Bassirou Sylla directeur sëriñ Alsane Sagna mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci site bi soxna Jaara ak ñëpp rek macha allah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kon xam naa dañ lay bàyyi nga yëkkatil nu njàngum aw ndax xam naa waxtu wi mi ngi dox ndànk-ndànk incha allah bu ko defee doonte la wolofal la sax bu gàtt rek ñu daal di koy barkeeloo daal di ñëwaat incha allah nafa ani man lam yakun ولد ولا بوالد فتاب خلدي أني من لم يكن بولد ولا بوالد فتاب أعنفا عني من لم يكن بولد ولا بوالد فتاب خلديا من لم يكن بولد ولا بوالد فتاب نفعني من لم يكن بولد ولا بوالد فتاب خلديا من لم يكن بولد ولا بوالد فتاب على الذي ولد غير ولد بغير والد بغير بلد ولد غير ولد ولا بوالد بغير على الذي ولد غير ولد ولا بوالد بدر البلد خير ولد ولد بخير البلد صلاة ذي الأرض الأزي من زمن بآله عزابي العمادية والأمد صلاة ذي الأرض الأزي بآله وصحبه المد زلات العرس العظيم سماديا وسبي والأمد صلاة العرس العظيم بعلي وسبي والأمد زلات العرس العظيم سماديا وزبيا والأمد زلات العرس العظيم أبيا لي وزبي والأمد زلات العرس العظيم سماديا وزبي والأمد زلات العرس العظيم سماديا macha allah jërëjëf sëriñ Ousseynou ci kàddu yu am solo yooyu macha allah ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñi nga xamante si rek ñoom nga àndal ci xasida gu am solo googu yi nga xamante si rek mooy nafaan nii maalam yakkun macha allah am na solo ba yegg ca lool sëriñ Ousseynou njàngum démb ak njàngum tey ci laay ñëw xam naa ñu barkeelu ci am na différence. waaw sëñ Ndiéné njàngum démb ak njàngum tey de lépp jàng la de. lépp jàng waaw am na waroo de. waaw am na waroo tuuti nag moom am na waroo tuuti de. waaw ndax
maanaam boo tàmmee sax jàng eeri wasalallaahu bo mënoo jàngal ak xawaare ndax day xaw a kii ci yow. day xaw a dëgër tuuti daal. damay gis ñu bare bari nga xam ni jeunes yi ñu bare bari léegi nu ngootunoo dugg ci air yi làkkal xawaar yi air yi comme Baye Ablaye Niang ak ay Fallou Ndiaye ak Baye Cheikh Fall xattaa ba ñoom ñooñu dafa mel ni daal léegi air yooyu moom dañ ko bëgg a kii ne. waaw nit ñi gars yi de léegi moom ku nekk ka nga kii rek dañuy mobiliser rek ku nekk daal da ngay seet sa idole rek nga di ca kii waaw waaye man moom damay wax ni bu dee wàllu roy ci anamu jàng ak ay anamu dox yi nag yooyu daal moom ak comme jikko yu dox yi nag ak yeeg yooyu moom sëñ Mara Seck waaye wàllum njàng nag moom dëgg jàngkat moom Sédhiou Mbaye daa ci am. Cheikh Diou Mbaye waaw Sédhiou Mbaye waaw. moom daal nga ci waaw moom daal moom mooy sama jàngkat daal. mooy sa jàngkat daal xam naa daal buñ ko baasilee moom mën naa faa fanaanoo. waaw macha allah est-ce que tamit jotul ñu jëliwaat njàngum démb ci ñi nga xam ne ñooy heure yi passé comme ni nga ko defee nii sànq ndax xam nga tamit da ciy am solo ndax xam nga ku mel ni Cheikh Diou Mbaye tey jii fu ñu ko déggee mu yëkkati rek xel yi dina am ci ku mu dem. wallaay automatiquement. est-ce que tamit ñu mel ni comme Baye Mout Samb. nga xam ni ñooñu noonu nga xam ne léeg-léeg damay faral di dégg mag ñi di wax naan xale yi jàngatul est-ce que nekkul ni heure yan soxla dëgg moom la xale yi jàngatul wala nu mu demee. lan jàngatul xam nga mag moom démb rek lay gis. waaye xale yi tamit tey lañ léegi damay dégg gars yi naan ay diine ak jamono ji daal comme mag ñi démb lan daal comme ñoom boo jàngee njàngum démb rek da nga leen di yëngal. waaye nag da cee bari gaa xam ne ay polyvalent lañ mën nañoo jàng heure wa sallallahu fii ba nga naan nii ñu dugg ci mag ñi. gaa yi ay jàmbaar lañ. am na ñoo xam ne fi ne mën ni wa sallallahu nii di jàng ba nga naan ñii nangam naa waaye. bu ne demee ci heure yi mag yi rek nga ni kii. waaw da cee bari gaa xam ne polyvalent lañ ñoo man lépp moom waaw. loolu da ciy am solo ndax xam nga tey ji ñett ñi rek ñoo nekk ci bàmba ji ñett ñi ñoo fi nekk. ki nga xam ne yàlla dafa dogal yàlla da ko may am xel ci amul doole amul moyen. ki nga xam ni am na moyen waaye amul xel. ki nga xam ne am na doole ñett ñi ñoo ci nekk kon yaakaar naa ñett ñi lu taxaw ñoo ko taxaw. wallaay du noonu ñoo ko taxaw. mag ñi bu xale yi baasee seen baas wala xale yi toog di programme seenu cant. mag ñi ñoo leen di xelal. waaw. kon xam nga mag ñi moom faw dañuy teew ci baas bi. mënuñoo dem baleen. tey bu jànkat ñëwee ñu ne nañ jëli jànkat diw. jànkat bi toog war a jàngal mag ñi. jàngal ndaw ñi jàngal jéeg ji. defu ko muy jàngal gone yi rek. est-ce que nekkul ni loolu tamit bokk na ci li manqué yi dëgg-dëgg. moo waral jàng jafe fi ne boo gisee yàlla dogal Sédhiou mën a jàng lu bari loolu moo ko waral. moom bu toogee ci baas dana jàngal mag jàngal gone jàngal jigéen. macha allah waaw macha allah moom yàlla moom baaxee na ko foofu. loolu tax nag moom jànkat la moom. waaw nga wax ni roy bu dee ci wàllu roy comportement sëñ Mara Seck nga wax ni yan qualité nga gis ci moom ba mu neex la. Mara moom li ma gis ci moom ku bëgg lu baax rek gis nga ko ci moom. muy baax bëgg sëñ bi. moom bu toogee nga xool ko. te kii rek da nga xam ne kii moom jëmm ju bëgg Sëñ Tuubaa la moom loolu moom ku ma dégg rek da nga ma ci war a mën a seere te xam jëm moom boog laa wax xam na ku ko xamut nga xam ne ku amul yar la waaw ku bëgg sëriñ bi la sëñ bi lay doxee waaw moom loolu moo ma neex ci moom waaye tamit moom muy ku am fulla nag fonk xasida gi loolu la ma neex macha allah la ma neex dama koy wax moom dañuy jàkkaarloo ma koy wax macha allah maa ngi ko doon wax fan yee passé ma ne ko man du may ñëw sa kër këram bi mu fa toxoog léegi mosuma faa dem seen kër gu mag gi mu dëkk jaal sekk waajuram bu jigéen maam la ci man waaye benn yoon laa mas demee te yàgg na boobu dañu faa yebal ma fay xadd am néeg te moom laa ko doon xaddal yàgg na boobu maa ngi ci Maxari Njaay mosuma sol sama daal ñëw ci moom mosta am waaye nag ay jikkoom neex na ma ak i jëfalii na ma ak doxalinam waaw neex na ma lool moom ngir bëgg sëñ dëggu gi mu dëggoog aw doxalinam daal neex na ma lool moom macha allah loolu moom wax naa ko waxte ko macha allah loolu am na solo am na bunt boo xam ne dañ faa duggoon sànq ñu coos ko waaye dama ne woon damay xaar ba waxtu wi des tuuti rek mel ni xam naa li ñu cërale ci waxtu wi soreetul muy ci wàllu li nga xam ne daa dugg ci wàllu njàng mi ndax sëñ Ousseynou gëm na dëgg-dëgg toj baas waaw sëñ Njenne man moom wax dëgg yàlla bu ma la waxee sama xaqulaay taala moom gëwuma toj baas xam nga lu ma gëm jàng dëgg jàng dëgg waaw loolu laa gëm waaw waaye toj baas daal moom maanaam nga xam ni gars yi dañ naan baas ba toj naa ko waaw yooyu moom wax dëgg yàlla bàyyi ma xel moom du ma jàng sax bàyyi xel man daal sama njàng moom boo gisee boo ma jàngaloon wala fal sax du ma la jàngal wala fal yu bari man comprendre moo sax wala
man daal li ma xam mooy toog jàng xasaayit loolu daal moom mooy gëm naa ko daal moom moom laa xam waaw waaye ay toñ na baas baak yooyu moom wax dëgg yàlla yooyu daal waaw yooyu moom wax dëgg yàlla moom waaye am na waaw dinaa jàng moom baas di yëngu moom waaw waaye nag bàyyi ma ko xel daal wax dëgg yàlla ay toj na baas ba comme ni ko gars yi defee dem naan toj na fii loolu moom gëm ma ko man daal wax dëgg yàlla bu ma sañeen moom fu ma jàng moom jàng dëgg daal laa bëgg. sëñ Ousseynou ndax gëm na ni jël am na wala amul waaw jël moom reconnaître nañ ko parce que murit moom daa war di daanu waaw murit moom daa war di daanu moom benn daanu ci sa poos wala nga daanu jooy am na ñoo xam ne daanu mbëkk toogaat am na ñoo xam ne jooy am na ñoo xam ne lu ñu yor mën na la koo jox jël moom lu wér la waaye nag daa am ay façon ñoo xamante ni si ni ku ko def dañuy xam ne lii ab jël la dëgg waaye am na yooyu ku ko defit dañuy xam ne lii xañ na affaire yi supporter la waaye du jël daal du jël bul ko ndax xam na am na yoo xam ne da cee dugg ndax damay gis xale yi naan nañ samp da am na ci biir njàng mi waaw man mi wax ak yow jàng naa benn dëkk bu ne fële ci ginnaaw Touba Fall ba ñuy samp booba yaakaar naa ay booba 4 heures de noo duggun sax boo ñu ne dugg jëkk biñu ne dañuy samp dama ñaan waaw dama bàyyi nga xam ne da ngaa bàyyi yow waaw dama bàyyi ndax daa wóor yàggul dara yaakaar naa jamono geref bi passé dong la mooy bi geref bi mujj am waaw ba may dem yaakaar naa kër maam Coro Samb Daaru Manaan laa jaar foofu laa jëlee oto jaar nii dem waaye daa wóor ndax samp goo xamante ne si ni ay jaaseeg lu ne ci dugg moom loolu daa wóor ndax loolu bokk na ci njàng mi ci dëgg-dëgg njàngum xasida loolu maanaam bu fekkoon dañ koy def sax génn ba ci biti baas ba ñu koy def loolu man d'accord naa ci waaye amaa jàngkat nga toog ci kanam yori jaas yi naan dañuy samp loolu moom wax dëgg yàlla man moom baas buñ ma ko def moom bu fekkoon dañ maa jox avance ma yor ko danaa ne ko delloo dem xam ne loolu moom bokku ci waaw loolu moom est-ce que tamit nekkul ni kon loolu moo tax tey nit ñi bu ñuy jàng di wut ay sécurité yu mel noonu ndax man dama jàpp ni maanaam en tant que murit ji damaa yaakaar ni ñun war nañoo mën a organiser suñu bopp ca lenn nduxum du ca dugg ndax buñ ko xoolee ci Covid bi màggal amoon na fi yaakaar naa màggal goo xam ni boo dee xool presque Touba homme de tenue bu dul ñu fi nekk benn homme de tenue jógul fenn ñëw fi te ñun ñoo sécuriser suñu bopp suñu màggal ba màggal gi jàll est-ce que tamit nekkul ni kon war nañoo mën a organiser suñ cantu bopp ba cant gi jeex ci jàmm ak salaam ca problème du ci am suñ demee nag bay organiser ñun suñuy cant di jëli ay sécurité kon am na lu ci nekk waaw suñu jenn xam nga loolu xam nga bisub sikkar bi amoon fii rek ak bisub xasida bi yaakaar naa bariwul amintari bariwu fa woon yuy dem ci nii comme sécurité nii am fa woon xam nga woote tamit daa bari ay façon woote maanaam woote daa jafe dafa yomb ndax boo wootee ñu bëree lay wuy si te ñi la wuy si ñëpp mënoo leen a comprendre donte moom dafa logique ci képp kuy woote nga am autorisation loolu mooy yoon ndax jamono ji léegi dafa xaw a jaxasoo ngir yow autorisation ba du pour ñi ñëw pour sa bopp la pour leneen xewee ndax da ngay dégg ay jàng am nit daanu jam boppam xam nga kooku moo jam boppam loolu da am na fi ba tàyyi jam boppam faatu léegi nag kaw woote woon nag ñu indi ko ay jafe-jafe te kii moo jam boppam ci kaw tayeefam wala amaalu yàlla dogal loolu moo waral yoon la képp kuy def ci jamono ji moom na nga am autorisation waaw dem wut ko ba am ko ngir yow calmer sa bopp ngir lu xew yow nga maanu nga xam ne yow jëloon nga say matuwaay waaw jël nga say matuwaay waaw loolu moom yoon la amaa nag am de tani moom dëgg la baax na ci ndax daa am ñooñ moom faaw ñu seen grade moom door a mën a normal ne boo taxawoon ak kuur ak yëpp lijjantiwuñ ko booy ref grade daal moom dana ni dégg moom du yëngal dara waaw kon en tant que yow en tant que jàngkat tey kon xam nga ni maanaam jël am na waaye am na jël yoo xam ne moom reconnaître loo tey su fekkoon am na message booy lancé jëmee ko ci jeunesse bi ñi nga xam ni yàlla dafa dogal nga xam ne ay soppe lañ ndax dama koy faral di wax am na jàngkat yoo xam ni dañuy wut ay soppe dañuy bëgg fu ñuy jànge ji am kuréel boo xam ne dañuy ànd ak ñoom buñ demee bu ñuy jàng ñee nekk fee du daanu su ko defee ñu naan diw toj na baas ba yàq na jàngee tey bu fekkoon am na message booy lancé jëmee ko ci ñoom loo leen di wax. waaw loolu de man ay ree la ma def sax maanaam man daal damaa bëgg ab jàngkat moom ne ci xasida yi rek te doyloo ko man daal loolu daal man amal na ma ci importance maanaam am ñu lay daanu moom dara di
daa am sama benn waay boo xam ne ab sikarkat la dëkk fii sama rakk la day sikar léegi bu dee sikar day taxaw di sikar mais day am ñaari kuréel yu koy wër benn kuréel ni ak beneen kuréel boo xam ne dañuy wër di fecc léegi ma woo ko ni ko dangaa war di def nen boo deetee sikar ñu lal ak basan nga toog di sikar ndax man boobu ba léegi maa ngi la bëgg a jox addi ngir li nga sikar dafa mën a jàng neex na ma waaye fu ma jaar ba jox la ko léegi loolu pertement la waaw macha allah léegi loolu pertement la noonu ko da ngay fexe nag ñu lay lal ba sax ngay toog donte kuy fecc kuy njaaj nga dem fee nga fecc yow nag nga toog ku la bëgg jox addi man ak ci yow loolu dana baax ci yow man ko bi nga fi ñëwee di jàng ba léegi mat na 2 heures de temps loolu la fi jox mun ma dara mu ne ko loolu nag amul njëriñ yow jàng dañ la ko wax nga ñëw fii jàng ñi yor addi di la ko jox bari na waaye kii mënut ak ci yow macha allah amul njëriñ macha allah loolu am na solo jërëjëf Serigne Ousseynou tey en tant que Serigne Ousseynou ndax yaa ngi inspiré wu ci génne cassette wala. waaw xam nga cassette nag moom. jamono yi léegi ji dafa xaw a mel ni dafa xaw a yombut ndax. média yi ay mémoire ak ay yu bëri dafa am léegi. waaw wàllu média daal fi ne nii moo tax. daanaka boo génnee cassette tamit xam nga cassette bu njëkk. da nga daan jàng sa cassette CD wala sa cassette comme yi xewoon daa di koy sotti ci cassette yu bëri nga xam ne keneen du ko mën a am nga dem wecceeku ko xéewal waaye léegi nag fi ne tey boo demoon fee làqu fee jàng sa cassette ba noppi def ko ci sa CD boo xëyee da nga dégg borom appareil bu ko yor ci téléphone macha allah waaw kooku tamit waaw xam ma xanaa génn ay xeeti clip yu mel noonu ndax yooyu tamit waaw loolu moom incha allah loolu moom xanaa dañ ci amagul buntu waaye bu ñu ci amee buntu bu soobee yàlla incha allah dañu ci am buntu léegi incha allah rabbi su ko defee rek ay bayti sikar ñu barkeeloo ko ndax mel na ni waxtu wi daal di jot na sëkk xam naa ñu ngi doon programme ay 1h30 waaye mel na ni xaw naa sori tuuti incha allah bu ko defee li ci des ñu tënk ko ba jox leen rendez-vous rajo Darou Mouhty incha allah ay bayti sikar rek kon incha allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulillah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulillah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulillah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulillah la ilaha illallah la ilaha illallah mam serfa la borija la ilaha illallah la ilaha illallah mam serfa la ilaha illallah la ilaha illallah mam serfa la borija Muhammadu Rasulillah la ilaha illallah Muhammadu la ilaha illallah mam serfa la borija serfal di mulingalo la ilaha illallah mam serfa la borija ahlu bayti Rasulillah la ilaha illallah mam serfa la borija ahlu bayti Rasulillah la ilaha illallah Muhammadur Rasulillah mam serfa la borija. Masha Allah jërëjëf Serigne Ousseynou jërëjëf ci sikar sam solo boobu air boobu moom xanaa da nga ko dencal wala sa airu bopp la. waaw lii de bari nañu koy jàng moom. bari nañu koy jàng xam naa daa ak sikk waaye mel na ni daa mel ni am nga ci say kii bopp de waaw macha allah am na solo lool. looy wax ñi nga xam ne ñooy soppe yi ci site bi di Waarwi TV. waaw sëñ Jenne ñoo ngi ziare waat bu baax comme niñ ko waxee woon ca dorte liggéey bi dañ koy waxee ci cappaandaw gi ginnaaw bu ñu ziare Cheikh Mamadou Mountakha ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér di ziare sëñ Jenne bu baax a baax. di ko ñaanal bu baax a baax suñ borom kattanal ko ba li mu yéene liggéey sëñ Tuubaa defal ko na ma ko soobee wax dëgg yàlla ku baax la yàgg nañ ci gox buñ dëkk waaye xañ na xamante woon nañ ni jëmm yi waaye
dëgg-dëgg relation bi moo xawoon a manqué comme ni ma ko waxee tamit du ñàkk yitte du leneen comme ni ma la ko waxee ci ahlu xasaayid yi noonu la demee daanaka genn jot gi moo bariwul lool comme li ma tënk mooy ni ma la ko waxee rek comme ndaw lu nekk ci kër ak yooyu daal moo tax daanaka junju dee na boromam xel loolu la bu ko defee ñuy siyaare waa Waarwi TV bu baax a baax di leen ñaanal seen liggéey bi Sëñ Tuubaa teg ci loxo fu ñu bëgg a yegg suñ borom yeggal leen fa ba yeggale foox seen njort siyaare Sëriñ Basiiru mi nga xamante ne si ni moo nekk jëwriñ ni liggéey bi di ko ñaanal baax moom xam naa ko bu yàgg-yàgg yàlla dogal na fii mas naa fay ànd ak Sëñ Saaliw Géey boobu yàgg na studio melewul nii sax yàgg na lool di ku baax di ku ñëpp xam foo taxaw boo ne Sëñ Basiiru rek daanaka ñu daal di lay kii ma jëmalo sama ànd ak sama nijaay Modou Mbaye Ndiaye sax ñëw ci moom waaw maa ngi ko siyaare bu baax di siyaare ahlu xasaayid yi mu àndal Sëñ Basiiru Jaañ mi nga xam ni sama mag la sama xarit la sama lépp la ndax moom sama taawu papa moom bi mu wàccee Touba moo ko dalal muy wëllëreem ñu nekk ak moom fee ca sexaw ga ñu nefa ba kooko wàcc liggéey mu tuxu si fii am lenti ak man kon loolu du asal siyaare Sëñ Martin Diop mii nga xam ne ñoo àndoon xëy ànd wàcc ñëw fii moom day kenn ci man ko nga xamante ni si ni sama lépp la sama fépp la moom fu ma jëm bu ma nee ko sëñ bi damaa jëm biro sàngam mu daal di bàyyi lu mu jàppoon daal di ñëw wolof nag day wax tabe ba tabe jeex tabe ci sa jëmm mooy li gën a jafe te moom yàlla dogal na jëmmam ji tabel na ko ci man ndax nit moom loolu la may ci ab temps rek loola jafe na ndax temps dafa seer ñoo ngi siyaare bu baax a baax di ñaanal personnel yi ñuy déglu di siyaare ñi ni seetaan ñëpp di leen jox rendez-vous dimanche bi ñu jëm bu del see rajo Touba Daarul Muxti FM jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Ousseynou ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal mboolem ñi nga xamante si rek ñoom nga àndal di jaajëfal mboolem auditeurs ak auditrices yi téléspectateurs yi nga xamante si rek ñoom it ñu ngi ñuy seetaan nee naa la fii mooy Waarwi TV yow mi nga xamante si bëgg nga ku la defal son bu normal wala nga bëgg clip boo ñëwee incha allah rabbi dina la ci taxaw wala bu fekkente si bëgg nga li nga xamante si rek mooy installation lépp loo xamante si yaa ngi installé muy lu mel ni ay basse ay caméra ay numutati ay écran géant boo ko bëggee incha allah boo ñëwee daan na ci taxaw incha allah rabbi bu fekkente si am nga sa bis moo xam muy ngénte wala cant wala lu mu mën di doon rek bëgg ku la ko filmeel boo ñëwee rek incha allah daan la ci taxaw fii mooy Waarwi TV seen mbokkum taalibe leen Jenn Thiam fii ci Waarwi TV waaye jàkkaarloo Serigne Alassane Sagna di jaajëfal bu baax a baax Basirou Sylla directeur jaageen jëf ba beneen yoon ci suñu yeneen i programme incha allah rabbi